asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu sëriñ Habibu ak doomam sëriñ Mamor di nuyu sëriñ Abdul Ahad ak soxna Bintu mi jiite soxna yi di nuyu mboolem jëwriñi Tuubaa ca kanam yépp te ñi fi teew wuutu nañ ñi fi teewut ni ko Abdul Fattah leerale rek soxla wutoon ma di ci dolli dara kàddu yii nag day kàddu sëriñ Muntaxa jëmale ko ci sëriñ Habibu jëmale ko ci Tuubaa ca kanam muy sant sëriñ Habibu ci taxawaayam ak pas-pasam ci liggéeyal sëriñ Tuubaa bii di sant ñi ànd ak moom te doyloo ko wóolu ko ngir sëriñ bi ànd ak moom liggéey bu rëy bii te muy liggéey boo xam ne kenn mënu ko waat danga ciy teg sa bët mbaa nga jariñoo ko te yëgoo ko sax waaye kenn mucc ci ndax booy dox ci dëkk bi da nga dox ci seenub liggéey bu leen demee da nga leerlu ci seeni làmp léegi-léegi nga naan seenum ndox sëñ daara it seen loxo agsi na fa bu wér a wér ba ñoom jàpp nañu Tuubaa ca kanam mooy seen bàyyib daara waaye mooy seen ndey daara waaye ñi wéri di itam jàpp naa ne ñoom jàpp nañu Tuubaa ca kanam ñoom rekk lañ fi nekkal loolu nag day jëf ju rëy joo xam ne ku ko gisut it sëñ Tuubaa gis na ko ku ko gisut it sëñ Tuubaa mii fi nekkal sëñ Tuubaa gis na ko muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon nag sëriñ bi sëriñ Mountakha nee na mi ngi lay wéttalikoo mi ngi lay ndamoo mi ngi lay sagoo ndax ko am rakk ju mel nii ju la taxawoo nii ci liggéey sëñ Tuubaa bii day jàpp ne sëñ Tuubaa ko gàttandu ci biirub liggéeyam baaxe ko Tuubaa ca kanam waaye baaxe ko rakk joo xam ne mën na jëwriñ sëkk te taxawoo ko nii nga ko taxawoo ndax lépp lu Tuubaa ca kanam di def sëñ bi la waroon buñ koy def it sëñ bi lañ koy defal ci bilaam lay bokk kon nag ngeen xam ne Sëriñ Muntaxa mënu leen a fay mënul lu dul ñaanal leen seere seen jëf ci sëñ Tuubaa te boole leen ak sëñ Tuubaa ma nga xam ne ñemewut bor dafa am pay di nuyu docteur yi di ko jaarale ci docteur Ndiaye Diop moom mi fi représenté madame Mbacké ak délégation bi ñu àndal teewu fi ak ñi fi jot a jël ay kàddu di leen sant bu baax ci seeni taxawaay ci dëkk bi te di leen soññ bu baax di leen xamal ne amuñu dul taalibe sëñ Tuubaa yi nu ngeen leen jàppoon rek ni ngeen ko yokk ndax dañoo bàyyi seen lépp jaayante dëkk seeg sëñ Tuubaa kon nag buñ sañoon seen bët du xonq mukk kon nag noo ngi leen koy gën a dénkaat ci tur sëñ Muntaxa di wax ne Tuubaa ca kanam wàcc na def na li mu war a def ndax boobaak léegi bu ñëpp àndoon di ko jox kon waxatuñ duñ tàllal duñ yaakaar tàllal loxo kenn lépp danañ ko mën a defal suñu bopp waaye day mel ne nit ñi dañoo comprendre rut wala boog xëy na taw fee xëy tax nit mën cee def sa dara waaye lii dafa jafewut yomb lool te bari njariñ lool tey njariñ loo xam ne du dog ba ëllëg ci àjjana xanaa ka gën a néew doole sax li dongay daara yi daa wax condamné boo defee sab condamné sax bis seen nga fa juróomi dërëm tàbbil ci doo ko yëg loolu bu matee at sax nga am 9000 francs te doo ko yëg nga tàbbal ko ca loolu lan la di dikkal di lay jariñ fii ci am ndox ak ci leer ak ci faj te boo duggee sa bàmmeel mu jiitu lu ko gën a wóor amut kon nag na ci nit ñi yeewu kenn defalul kenn dara lu ci waaye di def sa bopp nga koy defal Tuubaa ca kanam la jëm ku ci dugal sa dara mu dem ku ci dugal sa dara mu dem gaalug sëñ Tuubaa la kon nag bu ci kenn xool kenn bu ci nekk kenn nekk kenn lang cay def jaayanteel ak sëñ Tuubaa te xam ne danga cay am baatinub sëñ Tuubaa akuk payam waaye say si nag yaa koy jariñoo yaag sa njaboot ak say dëkkandoo mu des nag li mu liggéey
te li ci ëpp waroon état na ko waa état xam dispensaires yi poste de santé yi centre de santé yi boo seetloo limu na ba àgg fukk te xamuñ fu muy yem waaye bari na ci yoo xam ne ñoom defar nañ ba àggal occupé ko mënuñu am docteur bu fa ne loolu yi nag nañu xam ne ñoom la war ñoo ko waroon tabax ñu tabaxal leen ko kon wàcc nañ occupé leen ko la ca des nag sëñ Abibu mënta wutub docteur dafa indi ndax loolu du wàllam seen wàll la te noonu mu amee ci loolu yi ni la amee ci centre Jalis yi boo demee lal yaa nga faj centre bii Sëñ Muntaxa tudde Sëñ Son bi ci wetu Jannatul Mawa lal yaa nga fay amuñ ñu ko mën a faj te ñu koy jàmbat bari na ci dëkk bi defar centre ba noppi te amoo personnel bu ko mën a yor te loolu du suñ domaine état la loolu ñoo ngi koy jooytu te di ko yëgle ca kaw bëgg ñu gaaw dimbali na ci bokki taalibe yi fi ne te amee jalis te jaaxle lool defal nañ leen ay centre occupé nañ ko ak i lal ak la ca war lépp waaye amuñu personnel bu ko mën a def te loolu warul yéen la war kon na ngeen xam ne Touba ca kanam wàcc na def na li mu war a def li ci yéen la des poste yiñ mujj defar mooy Madiyana àgg na daanaka ali mi ngi nii kër sëñ Bara Khourédia mi ngi nii benn buñ ci occupé gun ci noppi ba noppi amagul ndax amuñ ay docteur te defuñu ko ngir meebal dañ ko defar ba noppi teg ko fa ngir bëgg muy dimbali nit ñi di leen gàttandu di leen jàppale yéen wàcc ngeen kon gaa ñi yéen ci des góorgóorlu yàlla na wax seen xaar Mbàkke moom sëñ Abdou Karim teew na di ko am taxawaay ci liggéey Touba ca kanam sëñ Fall Bousso moom sëñ Abdou Karim teew na sëñ Saliou Diakhaté ñoom ñëpp rek kilifa Touba ca kanam ñu ci biir الله خير الشفاء والشفاء آمين